kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf mbokk yi bàyyi xel cabinet médical Xelcom xéewal ci biir réew ak bitim réew ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wane saa su ne mbokk yi incha allah rabbi tey dañoo fas yéene ànd ak yéen leen ci ñuy sekkari gëléem muy yu am solo lool waaye ñu ngi lay ñaan rek mbokk nga abonné te aimé te partagé ndax lii nga xam ne nii kat mooy njëriñal gëléem mbokk yi mën ci jariñ incha allah rabbi pàkk bi gëléem yi macha allah gis nañ fii ku ñu woon tey fii nii Dakar am na ay gëléem yu ñu fiy jaay ñu bëri xamuñu ko woon léegi tey ku nga xam ni bëgg na wàllu gëléem ak nan la lay contacter ak tamit bu ñëwee soxla ko pour jëfandikoo ko nan lay demee lu jëm ci wàllu meew lu jëm ci wàllu yàpp lu jëm ci wàllu der bi ndax gëléem suñu waxee gëléem am na ay secret yu bare yoo xam ni nit ki mën na see faju loolu tamit la ñu bëgg tey nga leeral ñu ko wax ñu nan lay demee gëléem yi prix yi fan la toll ak gëléem lu muy faj ak gëléem lu muy dund kon nag ñu jox la micro bi nga leeral ñu yooyu yëpp. waaw gëléem moom njëriñam bari na gëléem bari na lu muy faj bari na loo yittewoo ci affaire kii mi ngi ci gëléem njëgam yëmul fenn comme nag rek bu ndaw bi mi ngi départ 350 000 bu mag bi mën naa dem ba 700 000 800 000 ba 900 000 da koy jar gëléem bari na lu muy faj man mën naa la fukki njëriñ yoo xam ne mi ngi ci gëléem ci lu ma xam te gëléem romb na foofu waaw. dëgg la Mbaye ñu bëgg a laaj tamit tax boo gisee événement yu bëri lu jëm ci wàllu xar bëy nag mais gis nañ ni léegi jamono mi ngi dox lu jëm ci wàllu màggal yi lu jëm ci wàllu gàmm yi gis nañ ni gëléem soo demee bokk na si luñ koy jëfandikoo tey jii nan ngeen def ba installé wu Sénégal ak tamit gëléem yi suñuy ñëw Sénégal nan lay demee ba xam da ngeen leen di yàpp ci ay oto wala ba xam da ngeen am fii ay gétt gëléem wala ba xam dafa nekk loo xam ni yéen a leen koy yar fii seen bopp ak tamit kañ nga installé wu maanaam fii ci Sénégal ci wàllu daral bi. waaw man wàllu daral gi bi ma ci installé woo bi may am li ma am fii 10 ans immigré laa woon Italie laa doon dem bi may xale di am 13 ans sama papa dafa yoroon gëléem ci laa xamee gëléem moo xam ne Sénégal bëriwul ñuy yëngatu ci wàllu gëléem moo tax ma di ci yëngatu man sama géttu gëléem mi ngi Linguère foofu fa laay jënd ci laay jël ci sama gëléem di indi bu nit bëggoon tey téeméeri gëléem macha allah mën naa la ko indil bu ma amoon commande téeméeri gëléem mën naa koo jaay man gëléem macha allah tey xam naa ci lu bari moom rek laay yëngu boole moo ko dara mooy sama liggéey waaw lépp loo xam ne jaaxal na ne ci gëléem bu ñëwee fi naa ko bu dee meew bi bu dee yàpp bi sangawaay bi sax dafa bari lu muy faj am na feebar bu ñuy wax cancer dafa bari lu muy lakkal askanu Sénégal sangawaay bi boo ko naanee du la dal waaw. di wax ni maanaam tey gëléem nekkoon na tamit animal boo xam ni mënuñu koo bañ a wax ndax ki nga xam ni mooy gën di mbindeefal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xare Badar gëléem la daan war gëléem tamit suñ ko waxee bëgg nañ xam gëléem lan lay jëfandikoo ci wàllu lekk ak gëléem tamit àpp dundam dama am lu ma dégg ñu ni gëléem dafa am àpp dundam fu mu yem loolu ñu bëgg nga leeralu ñu ci. gëléem ci li ma xam ci jur gi gëléem moo ci gën a gudd fan te gëléem du saatlu day jur ba muy dee lu màggat at bu ne day bu waree jur rek day jur gëléem du saatlu ba pare gëléem li ko gënal ci àdduna entraînement xëy fii dox dem kees fari ay garab dagg lekk moo tax affaire bu yàpp yu baax soo mu baax ndax garab gu ne day composé xeelu garab bi lu bees lay lekk da ciy mos suut jàll ci geneen gëléem loolu moo tax mbiram dënganeen gëléem boo ko rendee benn ndox mi ngi ci biir ndox boobu bari na lu muy saafara ci nit ndox bu weex taal da koy resowee ci wetu diggante mbàq geeg faar yi waaw loolu mooy gëléem moom bari nañ njariñ sunu imam bi ñuy wax Adi Ñas fi mu dëkk amul gëléem te bu la jàppalee gëléem da lay wax gëléem léppam njariñ la gëléem asaaru gëléem léppam dafa am lu muy def ci nit waaw loolu daal ñun xam nañ ko ci gëléem. mais gis nañ ni gëléem dama déggoon ñu ni am na àpp boo xam ni foofu la mën a yam ci dund est-ce que loolu mën nga ñu ko leeral. loolu mënut a ñàkk ci mala yëpp mala bu mënut a ñàkk amu àpp ci dund amul waaye gëléem man dama koy sàmm ba dootu am benn bëñ dootu yam muy nekk foofu di jur di dund gëléem mën naa yàgg doog a dee mënu ma ko jox nag at sàngam ne la ci la gëléem di yam dee loolu moom ko wax daa xam waaye xaw ma ko mi ngi mel ne xar ak bëy ak nag rek kenn mënu ko joxal àpp ni du ko paase waaye gëléem dana moom laa gis ci mala yëpp day màggat ba dootu mën a kii di am doom loolu moom gëléem daal su ma comprendre gëléem moom du taxaw daal comme ni ñu ko mënee wax moom day jur rek waaw day jur ba saa yu nga xam ba saa yu ko soobee ba xëy ba mu dee rek tey dégg naa gëléem buum bi day faj der bi day faj karaw gi day faj est-ce que tey mën nga ñu
leeralal yooyu yëpp lu jëm ci wàllu nos bi suñ nee nos bi mooy buum bi ñu koy takkee xam na ñu ñuy seetaan xamuñu luy nos bi lu jëm ci wàllu der bi lu jëm ci wàllu geen gi ba ci neefere yi sax day faj est-ce que loolu tey mën nga ñu si ñëwal benn par benn leeralu ñu si. mën naa ko benn par benn bu dee nos bi li ñuy wax noob xam ne xale yi xamuñu noob mooy bëgg bu dee jigéen ngay bëgg mu topp la wala sa jabar bëgg nga topp ci moom nas bi la ñuy def ci ndox am baa diñ ko booleel xooj ko jox la nga naan bu dee der bi li ma ci xam jigéen bu ëmb bu ko takkee du opéré dana am doom day bi ngelawal saytaane boo ko na seggee ñetti day nga naan ko day dañ bu amee neew boo ko ci suuree mu bënn mbaa mu rees waaw ceeb birin boo ko boole ak cuuraaya liman ak suufas marché xobi soble nga suuroo ko day ubbi nit boo dee bay tool nga def ko ceeb birin mi mooy ñax mi bàq bi ci biir nga def ko si tool koo dendal moo yaa koy gën tool yax bi boo ko suulee ci gerte gi doo def loolu ñuy wax ngolaan di dagg ay digg di dee te ñoragul boo ci defee yaxu gileem du ko def meew mi day dindi cholestérol dafa baax ci ko am diabète kuy daanu crise meles meew mi da koy faj waaw asmaat meew mi da cee baax day wàccee sukkar yooyu de xam naa ko ci gileem waaw. lu jëm ci wàllu saw bi ak tamit lu jëm ci wàllu yàpp bi tamit dégg naa am na tamit lu muy faj loolu est-ce que tamit mën nga ñu ko leeral. am na bien sûr yàpp bi day faj nit am na aay boobu bu ñu ko bindee ci yàpp bi bu ñu la ko joxee boo ko lekkee sa yaram macha allah am na sawara yàpp bi boo koy lekk moog yàpp bëyam amul cholestérol melul comme yàpp nag kooku day faj dafa baax ci koo xam ne dañ laa tere yàpp bu xonq yàpp gileem moo gën ci yow day faj saw mi wax naa la day faj cancer beneen bi kawar boos bi boo ko defee ci sa portefeuille day tax da ngay njoole rawaa ngay doon yaay teem ñëpp res bi wax nañ ma ne boo ko lakkee boole ko meew bi naan ko lakk moom nga boole ko meew bi naan ko baax na ci jabet sa sukkar dootu mën a augmenté wu kooku leeral nañ ma ko ci saw mi waaw beneen bi garis gi melul comme garisu nag yi mën nga koy dagg di lekk ñuurul fekk dafa baax ci wér-gu-yaram loolu xam naa ko ci gileem waaw. jërëjëf Babou ci leeral yi am na solo xam naa ni ñi ñuy seetaan dinañ gën a mën a xam ak tamit di gën a mën a découvrir gileem ñu gis tamit ni gileem nekk na animal boo xam ni animal bu yéeme la bu am dayo loolu ñu gis ni wàllu buñ koy rey nekk na tamit lu méttee métti ba nga xam ni sax amaana boo demee ay màggal nit ñi bis buñ koy rey day fekk mu xaaju guddi est-ce que mën nga ñu ñëwal foofu gileem buñ koy rey niñ koy reyee ak yooyu. waaw loolu mën naa la si ñëwal béykat gileem dafa am nuñ koy reyee gileem melul comme nag gileem dañ koy rëx comme maanaam jam daal gileem paaka saata bu ndaw mën na koo rey waaye ci kaw nga xam niñ koy reyee gileem li ñuy wax loj lañ koy def bu dee mag ñi loj la ñuy wax da nga koy rëx da ngay dugal paaka bi ci biir nga dagg ba léegi gileem du yokk ku ko mën a rendi bu pare rek gileem gi day tàll tànk yi sedd gileem as gorol doo gis mu ko ñu rendi ko mu yokk noonu lañ koy reyee waaw. beneen bi tamit ñu ñëw ku ni gileem wax tamit lu jëm ci maanaam buñ ko rayee ba pare ndawal gi est-ce que ni ñuy toggee nag wala xar wala bëy wala ginaar noonu la ñuy toggee gileem. déedéet ndawal gileem kenn du ko togg noonu ndawal gileem da ngay raxas ba mu set nga def ci cin li doo ci def ndox doo ci def diw bàyyi ko noonu muy bax génnee ndoxam ba nga gis ndox mi jeex na ñor na moo gën a yomb a togg ci mala yi boo ko defee day ñor ba kii bu dee da ngay togg ceeb nga def ci diw gi fële bu dee cere nga tëbbal ko gileem noonu la bëgg toggee noonu da ngay raxas yàpp bi rek def ci cin li waaye kenn ku comme rusi comme noonu dooral jigéen ñi de boo ko defee day wow res bi di su ko togg res bi da nga koy lakk ci grillage loolu ci lay neexee res bi boo ko toggee day mel ni xandeer day dëgër kenn du ko togg dañ koy lakk ci grillage noonu la ñuy defee gileem waaw. wàllu xontam ak li nga xam ne ci wàllu fajam nan lay demee fii. moom fajam yomb na bu fekkee moom li ëpp li koy daal feebar bu ñuy wax ràmm di ci der bi lay no dermatologue éwome nga koy defal ak teera nga jël huile ak gasoil diw ko ci yaram bi boo ko defee rek mu dañ moom loolu mooy fajam gileem li gën ci xontam lu tooy ay lu mel ne ay caxat ay salaan moo tax gileem dox la bëgg ci dox la gën a baax gileem da lay réer ñaari at boo ko gisee kontaan te duñ ko jox ndox duñ ko jox kii seen naam sallallahu alayhi wasallam moo ko ñaanoon ak réeram moo dàq feeñam man fii ni am naa yu réer mu ngi ci ñetti at te maa ngi am yaakaar danaa leen gis loolu day gileem la ko yàlla may te mar du ko seene fenn gileem mën naa toog 6 mois du naan du ko wàññi dara amul wexten moo tax du yëg mar gileem amul wexten waaw. gis nañ ni tamit ni gileem soo xoolee tànk yi melul ni comme tànku xar wala tànku nag boo xoolee si suufu tànk bi dafa mel ni foofu dafa nooy comme tànku nit loolu est-ce que tamit dafa am mandarga ak tamit dafa am lu muy faj wala. waaw am na lu muy faj yàpp bi yaxu yeel yi day faj tànk yu metti
boo toogee yaxu yeeli nga lekk ko nga jël coxu dugub suuna nga boole ko yax boobu ñu yax bi diw bi ci biir nga diw ko say tànk day faj tànk yu metti gileem loolu mooy affaire am loolu moo tax gileem fii ne moom fu mën a jëmit bu gisul borom mi du am problème day nekk jàmm waaye yaxu tànk yooyu day faj li muy dëgg suñu dëggu li ba pare gileem suñu borom da koo defal gis nga garab lu mu ñàng-ñàng bu ko laale day mel ni wëttéen day mel ni janaab bu laal jaan moom bu laale luy jàmmi day nooy ci moom loolu la ko suñu kiimaan googu la ko suñu borom defal garabu kàdd wala be rek gis nga ne mu ñàgga si sa loxo mënu koo laal gileem da ciy lekk nu mu neexee day mel ni wëttéen loolu gileem la ko yàlla defal ak ni gimin gi nooy nooy waaw ñu gis ni tamit gileem est-ce que mën nga ñu ñëwal tamit wax ñu gileem nan lay amee doom ak tamit ñaata lay nàmpal ak tamit parce que gileem dina seex ndax yenn saa yi dinañ gis ni xar dina seex bëy dina seex nag tamit nee nañ seexam raar na est-ce que gileem loolu am na ci moom. gileem yi loolu am na man gileem léegi ma def ci 20 ans waaye mosuma gis seexu gileem mosuma ko dégg gisuma seexu gileem gileem ni muy amee doom buy tëb comme nit moom day yéeg ci kaw 14 mois lay ëmb doom bi dana ko nampal ñaari at ak genn wàll waaye li ci ëpp buy namp day ëmbaat di ko bootaale ba mu sori mu doo ko feral noonu la gileem nampale waaw. ginnaaw loolu bi nga nekkee fii boobu ba léegi nekk fi def nga fi 10 ans ci wàllu gileem tey yan jafe-jafe nga ñu mën a leeral ci wàllu pàkk bi ngeen nekk ndax gis nañ ni fii boobu ba léegi bëri na ay travaux ba xam tamit travaux yi nekkul woon lu leen sonal ak yooyu. travaux yi bien sûr danañu sonal bu nawet bi ñëwee dañuy sonal gis nga xeer yi ne may sëkk fii pour gileem yi am fu ñu taxaw problème mu xataay bi espace daal mooy suñu coono fii waaye bu lu à part loolu amuñu fi benn problème travaux yi bi ñu fi ne sonal nañu amuñu fu ñu yeew gileem yi dañu doon sonn loolu seene woon na waaye alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ndax Dakar moom ku ne xam nañ suuf si dafa jeex dafa xat li nga am rek ci ngay mën a jàpp noonu la mel daal. ginnaaw loolu ci biir loolu gis nañ ni comme xataayu Dakar bi te nekk gileem tamit nekk animal boo xam ni bu comme ni ma ko waxee rek dafa am dayo comme wàllu bi ñu demoon ba nga xam ni da ngay mën a pour soxla ku amoon soxla pour rey gileem bi est-ce que fii tamit am na pàkk boo xam ni dina tax ngeen mën fee lewetal gileem te du am benn jafe-jafe. am nañ ko loolu nga fekkoon bi nga ñëw da nga ma fekk ma jàpp dama doon lewetal gileem yàpp baa nga ne am nañ pàkk boo xam ne ak ñu ko fiy defar am nañ équipe boo xam ne ñoo koy liggéey la ko normal ni nga ko bëgg am nañ fu ñu ko mën a defaree loolu am na ci benn problème. ginnaaw loolu dañuy ñëwaat tuuti ci bu ñuy defar gileem ndax gis nañ ni gileem suñ koy fees bokkul ak ni ñuy feesee nag bokkul ak ni ñuy feesee kaw est-ce que mën nga ñu leeral loolu si ni ñuy feesee gileem. waaw gileem boo koy fees première da ngay génnee ñeenti tànk yi mu tege nga commencé ci kaw xotti ba jaar ci boot bi ba ca genn ba wàccee côté bi gileem kenn du ko tëral gileem bi moom la sunu borom may bu jubloo penk nga rendi benn téere du ko dàq bu jubloo soow nga rendi ko benn téere du ni dàq araam ndax gileem dafa rëy bu doon bëgg a dee léegi dama ko war a rendi bu ma xaaree di woo mbooloo mën naa yàqu kon bu jublu woon nii ma rendi ko day dagan gileem nag laa gis lu ko sunu borom may ci lu yàpp bu julli sañ a lekk bu jubloo soow nga rendi baax na loolu gileem a ko ginnaaw loolu tamit xam naa ni ñi ñuy seetaan dinañ comme lii dina nekk loo xam ni découverte bu bees la ñoom xam naa dinañ soxla ndawalu gileem wala dinañ soxla meew gileem wala yiñ fi jot a wax dinañ ko soxla tey buñ ko soxlaa nan la ñuy def ba am ko. ndawalu gileem buñ ko soxlaa ci man mii la ñuy ñëw danaa joxe sama numéro bu dee ndawal bi bu dee meew mi bu dee saw bi loo soxla ci gileem même bopp yi sax dama koy restauré denc ndax am na ñu koy soxla léegi sama numéro man 77 425 50 47 mooy sama numéro Mbaye Babou ku ma woo loo soxla ci gileem da nga ko am bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla. waaw ginnaaw loolu sëñ Mbaye xam naa ni defe naa ni leeral yi nga fi jot a wax yépp am na solo xam naa ni nag ñu ngi jéem a nekk suñu jeexatilu émission. xam naa ni dafa am lenn loo xam ne rek dama ko bëggoon won nit ñi bàyyi ci xel mooy lu jëm ci wàllu neefere yi soo xoolee lii ma téye sama loxo soo xoolee gileem dafa am ay neefere yu particulier soo xoolee mu ngi mel ni ay bul lii nag ku seetaan émission bi di nga ci am ay leeral yoo xam ni dinañ la wax lépp loo xam ni da koy faj kon nag defe naa ni loolu lañ leen indiloon mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ci àddina bi ak ci Sénégal. xam naa dañuy jox sëñ Mbaye Babou rek éleveur bi nga xam ni moom moo yor fii gileem yi mu tàggatoo ak mbokk ñi nga xam ni ñuy seetaan rawatina ci àddina bi ak ci Sénégal gi yëpp Mbaye looy tàggatoo. maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen waa télé bi fi ñëwoon ci noonu maa ngi gërëm ñu ma nekkal sama xale yi jàpp ci liggéey bi ndax mag laa man dong mënuma liggéey bi maa ngi gërëm ñëpp ñu ma fi nekkal seeraas ba yuma kenn ku lim juum bëgguma limu turu kenn maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp yal na yàlla barkeel seen liggéey yal na yàlla yokk télé bi ngeen nekk ca kanam. jërëjëf sëñ Mbaye ñu ngi taxaw ak fii suñu benn mbokk éleveur ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gileem yi di jàppale Mbaye xam naa dañ koy jox rek mu def benn témoignage si li nga xam ni ñoom liggéey bi nan la demee ak nan lañ koy liggéeyee.
asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar di leen nuyu gileem moom ñu ci mën a wax moom mooy bari na moom Sëñ Saaliw moo ko feeñal moo ko waxoon si màggal gi muy xeebuñu ginaar yéemuñu gileem moo tax ñëpp di ko sàkku pour di ko rek ci màggal gi gàmm yooyu noonu Seydina Mohamed bu ñu ko waree moom lañ teeru woon Madina ci gileem moo tax lu bari moo nekk ci moom waaw. maanaam liggéey bi nan lay demee fii ba xam metti na gileem ndax gileem dafa am dayo bokkul ak comme nag bokkul ak comme xar ba xam amoo leen des fois jafe-jafe yu ngeen ciy am. non amuñu jafe-jafe nag mais bu nekkee fii nii fii suuf si baaxu ci moom parce que bu fi yàggee rek yaram day commencé xasan àll bi nag moo gënal moo tax fii nii bu fi nekkee dañuy profité pour mu gaaw jar bu jaree rek après ñu indiwaat yeneen jaayat loolu ñu ngi defee am na ñu si juddul mu ngi si àll ba waaw. kon yéen a yor wàllu xont beeg ak wàllu détail yooyu yëpp yéen a ko yor. waaw yëpp ñoo koy toppatoo ki doon wax sànq kooku sama papa la lépp ñun ñoo koy toppatoo yar beeg yooyu noonu xont bi jafewul moom loo ko jox mu lekk garab yëpp lay lekk bàyyiwul benn waaw. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal ci témoignage bi am na solo waaw kon mbokk téléspectateurs yi lii lañ leen indiloon ci daralu Seras bi nekk ci Sotiba. jërëjëf jaajëfal la bu baax a baax ci taxawaay bi liggéey bi am na solo waaye itam mbokk yi jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a doon seetaan Cabinet médical Khelcom Xéwal ci biir réew ak ci bitim réew 77 la 861 53 25. la leen andi leen tey incha allah rabbi ba beneen yoon ci beneen mala wala beneen gàncax wala geneen garab wala lu mënta doon di leen ñaan ngeen di aimé tey abonné tey partagé bu baax a baax ndax lii mbokk yi mën cee jariñoo loolu rek mooy suñu jubluwaay jërë ngeen jëf. wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saaliw Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey